ñu coow rek après day demee neneen donc mu rafetal ko noonu moo gën bu ko nit waxee dara tamit mu def nekk ci côté am def li mu war a def après mu avancé ci leneen quoi parce que tamit wax chaque jour ci Adji Sarr. chaque jour ci Gabriel Kane. chaque jour ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi gis naa ko moom mu defaat sorti mais chaque jour tamit ci ay nit ñoo xamante ni. tey bu ñu leen tuddee rek tey day xaw a am lu muy yëngal ci réew mi donc nag. tey bu ñu tuddee benn nit tey mu nekk ci beneen côté di feccam wala muy woyam loolu daanaka daa bañ a tontu rek li Youssou Ndour naan bu leen tontu bu leen faale xam naa loolu lay bañ. waaw Mbadou bu leen tontu bu leen faale. laay dal Gabriel Kane moom yëgalu ko sax moom laay si yaramam ndax boo ko xoolee démb ni mu doon feccee noonu da ngay xam ni moom jamono ji moom yéenewul daraay problème. waaw problème boo simple ba mu simple. wàccee ko ba si suuf problème boo ko yéenoo defalewul si son Pape Diouf bi ak Baye Babou. àdduna da ngay oyofal lépp yàlla mi la sàkk moom mi lay jox moom mi la sàkk. xam na li muy doxal bu baax ci yow yàlla mi la sàkk mi la fi indi sax bi ñu la fi indi yow tàgguwul la. dëgg la te it booy dem kenn du la tàggu. mais nag ñu koy rafetal moo gën. te kenn xamul kañ la kenn xamul fan la. suñ koy rafetal mooy gën a jekk. mais tey bu nit di bëgg benn wax. tey di wax benn nit kooku faale ko bu yàggee dina noppi. waaw loolu moom silence moom wax la vraiment. dëgg la laay silence moom wax la waaye laay bu ñu sa jógee dañuy tàbbi ki nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé laay nag Ngaaka Blindé dañ ko gisoon démb fi la nga xamante ne mooy kër Serigne Abdou Karim Mbacké fële ca Touba waaye laay li gën a yéeme mooy Ngaaka Blindé ku nekk xam na ni moom bu fay mësaana dem dina solin boo xamante ne ni macha allah waaye laay démb nag malgré que solin bi jaar na yoon waaye li jaaxal nit ñi mooy lan moo tax Ngaaka Blindé démb ñu gis ko mu yóbbaale foofu ak tent bi. waaw non sa am démb loolu la fa def. xam nga ñoom loolu seen façon la rek maanaam. seeni look la. nga tey nit am na ñoo xam ne léegi yow tey ñii ni boo wàccee léegi da ngay teggi sa kii bi nga teg. perruque bi nga teg. am na beneen façon booy doxee xëy na moom façon la mais sëñ bi xam na ni ñoom nii ci seeni façon la ñuy dundee. ñoom ni ñuy dundee ñoom noonu la ñuy kii mais nag sëriñ yi ñoom comprendre nañ leen ku ci mel ni sëñ Abdou Karim am na ku ne moom am na taalibe bu ne. comprendre na leen. am na benn jamono sax am na benn benn vidéo boo xam ne koo xam ne yaram wérut mi àndut ak xelam mi ngi ñëw ci sëñ bi te sëñ bi kuy yor ay mala yoo xamante ne ni ay bàyyi mala nga leen di jox lekk ak yooyu noonu. tey bu nit ñëwee tent bopp bi mën na ko recevoir loolu ci sama xel mu gàtt yaakaar naa du dara. xëy na mbir yi gars yi bu ñuy xool bopp wala bu ñuy xool yére bu ñuy xool yooyu na ñuy xool bëgg-bëgg gi maanaam tey. ki bëgg nit ki ba dem ci moom. tey jii nii nit ñi bu déggee nit ñi rek suba bu fay demaat mën na ko defee neneen. wax nga dëgg mais loolu moom moo ëpp solo mais nag li ëpp solo mooy. sëriñ bi moom xam na lépp. ñoom sëriñ yi xam nañ lépp xam nañ ku ci nekk ni ngay ñëwee ci moom. ak ku ci nekk li ngay liggéey xëy na li muy liggéey moo laaj loolu. mais nag moom mënoon na koo jekkal moom mi nga xamante ni moom mooy artiste bi. sol mbaxana wala mu muur boppam ba jógee ci sëñ bi après mu continuer li muy def mais nag suba yaakaar naa dina ko changer su ma juumul waaw dina ko changer. moom Ngaaka bu fekkee yaa ngi ñuy seetaan Ngaaka Blindé. booy demaat ci sëñ bi nga sol mbaxana. Mbadou nga sol laafa. waaye nag sëñ bi kanamam moom nag ndeysaan à chaque fois laay bu fay dem noonu la de comme mbokk noonu gaa sax même tey bu fekkente ne solu sa laafa mais tent bi xam nga duñ ko ci gis mais nag dañoo gis ne na démb na dañ see gis na tent bi loolu tax nag question yi bëri noonu. xëy na daa am nu mu demee ci sëñ bi rek xam nga des fois gars yi dañuy am yéegu sëñ bi ba dañuy fàtte seen bopp. te xam naa dafa yëg ni war naa dem ci sëñ bi fàtte na boppam mu dem fàtte boppam. waaye nag sëñ bi loo sol mbaxana boo demee ci moom ci kanam moment boo xam ne bu fa tolloo dootul tent karawam. dëgg la laay nag buñ ci jógee dañuy tàbbi ki nga xamante ne ni laay moom mooy Mame Ndiaye laay nag Mame Ndiaye nag moom nag jaaykatu saabu la. jaaykatu saabu la. waaw du jaaykatu saabu waaw laay nag moom nag jaaykatu saabu la.